waaw asalaamaaleykum sëñ Amar na nga def kase mbaate watu alhamdulilah maa ngi lay siyaar alhamdulilah xanaa kon ma jéem ci nett la ci tuuti ci li ma jot a fàttali ko ci bi ma dajeek sëñ Asan Salaam sëñ ñetti daje yi nga xam ni ñaare moom xam naa ni toog nañ waaye ñetteel moom daf maa nëbbut noonu nitu yàlla yi def rek nga xam ne bu leen neexee ñu jaar ci mbooloo mi nëbbutu nit ñi booy gisee doo leen xàmmee bañ jàll nga doog leen a xàmmee noonu da ko daan def ndakaaru waaw noonu def na ma ko man nii ñu ngi naa ko ni jox ko loxo rek ni góor gi am na ko ma ko xam waaye ba mu jàllee laay doo xam ne moom waaw baax na xanaa ma jéem a dem ci jataay ñaari jataay rek xam ne 1978 79 la woon ca Mboro waaw jataay bu njëkk bi de Mboro booba ci kër mu ngi dal ca boori isnu pompiteer ba fañ naan daaru tas ci kër tukkuloo yu nekk foofu la daloon waaye keroog ñoo ngi daan ànd ak ku ñor sekk nga xam ni goro la ci moom sax daa menuisier métallique la doon def foofu nekkoon tay ba yoroon atelier menuisier métallique foofu waaw waaye bu njëkk ba de keroog jotaay ba xaw naa diire tuuti ma ngay wax naan alaaji ñi sant ka alaaji bi sant ka faatu pël bi faatu fan yi kee ma nga ca ngéejul yàlla ma nga ñu ni ko waaw lu ko fa yóbbu mu ni xam ngeen lu ko fa yóbbu ñu ngi ko déedéet mu du julli du woor de tabe doo nga ko fa yóbbu de tabe ko yóbbu ci ngéejul yàlla yi ma nga ne ci àjjana ja loolu moom jàpp naa ko ca biir keroog ñu 78 79 bu wax loolu ak ñëpp ne ko ñëpp ñu koy dégg waaw loolu moom jàpp naa ko ci jotaay bu njëkk ba jotaay bu mujj ba moom keroog ñu ànd ak rakk sëñ Mor Seck jooju damaa fàttali mu dëkk xam ne moo doon sëñ Mor waaye keroog ñu ngi naan ci yoon naan bu ñu demee nañ toog nañ fa toog rek danañ wax li ñu kii lépp li ci suñ kanam ak li ci suñ gannaaw lépp danañ ko wax waaye keroog ndeka lañ nuyoo rek kii mu ne amul toog amul wax ni moom kañ ba ngeen dem liggéey rek dem leen liggéey amul nekk fi naan da ngeen toog nga leen wax dara ñu daal di reetaan daal di ànd loolu daal di koy tàll loxo yi mu ñaanal ñu dem waaw noonu la demee benn jotaay bi loolu lépp defe naa diggante 79 78 79 la woon waaw foofu ci daaru tas ca Mboro beneen bi defe naa ne bu dul 84 85 jamono yooyu la boobu maa ngi nekk Pikine tali bu mag ma fanaan ci kër Alaaji Siré Jaw Alaaji Siré Jaw moo juru way juru Seexu Omar moom Cerno Basiiru Taal wala fanaan ba seen mu ñëw toog ki baa bi ci sama buntu nekk sama buntu kër sama buntu place baa bi ci sama buntu place la toog ma romb ko fi daal di koy nuyu boo xaw ñàkk foofu daal di jàll kat naan amaana góor gi daam na fu ma ko xamee waaye dugg ci biir ba mu kiiwaat ma dikkaat génnaat daal ni ki toogoon fii de sëñ Asan Salaam ba mu demee laay doo xam ni moom xam nga noonu muy def rek bu nekkee Ndakaar moom bu ko neexee day dugg ci biir nit ñuy dox di jaxasoo ñoom te kenn du ko xàmmee noonu da ko daan def nit yàlla yi dañ koy def di dox seen mission keroog noonu la ma dikkee nuyu naa ko waaye xaw ma woon ni moom ba ma demee ba sama xel nekk laa ko xool gisatuma ko ba mu demee laa koy doo xam sax waaw ñu dal ci kër Alaaji Siré Jaw xam ne ñoo taxaloon fu ñu nekk wala genn kër dox suñu diggante waaw loolu lii laa am ci moom lu nga xamoon ci moom waaw waaye xam naa nit yàlla tuuree nga woon. suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne bu ñu ko ne woon baalal iblis mu baal ko kenn mësu koo dégg mënuma nangam kenn mënu ko aw ma nangam kenn amu ko xaw ma nangam kenn xamu ko dara gënu ko di ndof gisuma nangam kenn gisu ko du yoon. dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem nan julli woor